auzubillah bismillah barke borom Tuuba salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi laabiire sama bopp tey laabiire mboole mbokki julli di rawatina mbokki taalibe yi nanu wattandiku njàmbat yi nga xam ne ni nga koy def donte dañ koy fooye sax di ko kafe nanu xam ne loolu lépp pexe seytaane la seytaane bis bi muy bis bi jullit ñi di daje di sant seen borom bokk na ci bis yi ko gën a naqari ndax bisub gàcceem la bis la boo xam ne day tegtale ne lam bëggoon amut ndax lam bëggoon mooy jaam ñi duñ gis mukk xéewalug yàlla gi ba di ko ci sant waaye fuñ toll rek dañuy gis li leen yàlla di xañ ba di ko jàmbat loolu taxoon bi ko suñ borom dàqee ci yërmandeem mu ne ko danaa dox sa digganteeg jaam ñi ba duñ la sant la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin suñ borom ne ko sama dëgg jaam ne joo man ci ñoom dara waaye teewut suñ borom waxaat ci alxuraan ne wa xalilun min ibadiya shakur ñu néew ci jaam ñi daal ñoo may sant Sëñ Tuubaa nag jóg soobu ngir yëkkati kàddug yàlla googi ak nërmeel kàddug seytaane di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu borom moom di ko sellal ba daaneel seytaane am gàcc waaye mu daj coono bu metti ngir loolu yi am jànkonteeg lu ne nekk ca tukkib géej googee nga xam ne fam nekkoon lu ne daj na ko fa ndox mu bari daa wàcc ci kawam nekk na juróom-ñaari at yoo xam ne ci ron ay garab rek la nekk amul ay nekk yu muy dugg buy taw ci kawam lay taw te du am fu mu seeloo wax na ne sax nekk na ci bërëb boo xam ne ndox mi daa baree bari ba mujj ndox mi daf ko yóbbaale moom Sëñ Tuubaa jëmmam jooju ndox mi daf ko yóbbaale ak mboolem ay bagaasam di ko yóbbu ba ci ak garab nga xam ne garab dafa dal ci kaw ak garab gi mu dal am daakaande jooju moo taq ci ay yéreem téye ko keroog nee na ba ndox mi dem bi ndox mi dalee la doog a jóg di foral boppam di dajaleel boppam mboolem ay bagaasam am na fa guddi goo xam ne day taw ba ndox mi di bëgg a yàq ay téeréem waaye ñu may ko rek am ku ko may mu dugal ko ci aw waañam guddi googu mooy roñal boppam ay bagaasam baleel boppam waañ woowee di ci dugal ay gaalam ba nee na am na ci gaal goo xam ne 4 fukki kilo la ba mu koy yëkkati keroog nee na dafa diis ci moom ba da doon kos-koseeg moom nga xam ne ki ko may mu dugal ko ci waañ wi moo ko ne négal ma jàppale ko mu dugal ko ba muy dem ci géej gi it gaal yi mu yóbbaale woon yëpp moo ko daa yoral boppam fu mu jëm te gaal la yu diis yoo xam ne borom kàttan na koy moo ko yor te xam ngeen jëmmam ji nim tuute woon ci zahir waaye jomam ji ak bëgg rek lépp luy nattoog tiis mu gàddu ko nit ñi duñ daj dara lu dul ay xéewal muy sonn di sonn ba sunu borom defal ko kattan mu am ndam lu màgg ci kaw seytaane buntu boobee seytaane tëjoon te bu sañoon du tijjeeku ba mukk muy buntub sant yàlla ba mu tëjoon Sëñ Tuubaa ñëw tijjiwaat ko ci weeru safar yi wax ne fataxtu baaba shukri fii sahri safar tijji buntu bi woo ci ñëpp na ne ñëpp ñëw sant le ma sunu borom ndax kat sunu borom liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne ba ma koy liggéeyal naxuma ko waaye bi ma koy liggéeyal jommalu ma ko waaye bi may fay naxuma waaye loolee mu may fayee nag ku ci bëgg a bokk leen rek la mooy ñëwal dugg ci bunt bi ñëwal sant le ma sama borom ku ma sant le sama borom bu ëllëgee li ma sunu borom defal sama tukki bi du la ëmb mënoon naa wax laneen li tax ñu man cee bokk mu doon lu diis waaye daa woote ak cant ci anam goo xam ne lépp xéewal la del ci waat ci nun muy bis boo xam ne ci la ñëpp amee tawféexi seenu cant mën a dugg ci santuk Serigne Touba bis bu dul bisu màggal gi sak cant ci sa kem kàttan rek lay doon ni nga toll noonu la sak cant di yéegee ci suñu borom bu dee bisu màggal gi nag cant yëpp dañ koy boole mu jaar ci ruuxuk Serigne Touba jëm ci sunu borom ci kem tulaayul màgguk Serigne Touba la sunu borom di jote ci cant googi loolu nag neexul seytaane moo tax dana def lépp lu man ngir jaam ñi maanaam xajamal loolu ba duñ dugg ci buntu cant boobu moo tax mu leen tijjil bunti jàmbat moo tax seytaane di def ci seeni xel bunti jàmbat loolu ci ay kaf lañ koy tàmbalee da ngay gis ñoo xam ne ci sas yi lañ koy tàmbalee ci sas yi daal di sasi nangam
dañ koy kafante. Da ngay gis ñoo xam ne yoon wi bu ñuy ñëw ba maanaam yoon wi daa Tuubaa yoon wi daa sori, yoon wi daa neexut, yoon wi daa naqari, te moo ne ci ay oto la ñuy dugg te ay xéewal la leen di xaar. Sëñ Tuubaa ba muy dem ci tukki bi moom ba muy jóge Kokki aw fas la war bu ñuy wax awnullaahi. aw fas xam nga ne nguur ga neexul, di ko dàq bu baax. Keroog da doon taw ci kawam moom sëñ bi, waaye teewul mi ngi ànd ak cawarte ngir xam ne ci liggéeyal soppeem ba la jëm muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba muy jóge Louga di dem Ndar biñ koy dugal ci saxaar gi dugaluñ ko fa ñuy dugal nit ñi, waaye fa ñuy dugal fas ya lañ ko dugal. fa ñuy dugal fas ya bañ ko fa dugalee li muy tar li muy metti sëñ bi moom gisul liñ ko def, waaye li ko borom moom defal la gis. moo tax bi mu duggee rek dafa daal di tàmbali di sellal sunu borom ak di ko sabbal di ko sant ci may gi mu ko may daamar ju mu yéeg mën a dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gisul liñ ko def de, waaye foofa la ko boromam defal la gis. moo tax buñ gis maanaam li sunu borom di defal di def, waaye nañu gis lim ñuy defal. bu ñu gis lim ñuy xañ, waaye nañu gis lim ñuy jox, ndax loolooy tax sunu borom dollinu. te jàmbat ki koy def mooy ki ko tal. ndox mi wàcci di dal sa kaw nga di ci xuus di jàll, danga koo tal te am nga man moo tax nga di ko def. am na ku tëdd foo xam ne mënu faa jóg, kooku talu ko. am na koo xam ne ndox mi ci suuf la koy fekk ci ay bàmmeelam, kooku talu ko. kon nanu maytandiku jàmbadi tey sant loolu mooy li war a am. sëñ bi daa folli ak jàmbat tofal ci ak cant. moom day wax ne saxala ni sukru ani shikaaya, maanaam ak cant mooy mbiram, waaye jàmbat du mbiram moom. jàmbat moom bokkul ci mbiram. bërëb bu mu war a sant rek nee na sunu borom, bërëb bu mu war a njàmbate nee na sunu borom ak cant la fa def. kon bu kenn tàyyi, bu mu tee kenn jóg ñëw Touba. da nga gis ñoo xam dañ koy woyofal di wax ne màggal gi moom foo ko defee baax na, ndax sëñ Touba ba mu ko doon santaal nekkutoon Touba. sëñ Touba li ko gënal mooy màggal gi, la ko gënaloon naka jekk mooy mu defee ko Touba. loolu moo mas a doon yéeneem, moo mas a doon mébétam. Cheikh Mamadou Fadal mi ko digle daa mottali naalu sëñ Touba. ni sëñ Touba yéene woon dem Màkka te amoon gàllankoor ba mënu ko woon a def ci jëmmam ci zahir, Cheikh Mamadou Fadal mottalil ko. mu amoon yéene def Touba juma, Cheikh Mamadou Moustapha tàmbali ko, Cheikh Mamadou Fadil mottalil ko yéeneem jooju. naka noonu la amee woon yéene sant yàlla ci suufam ci Touba, Cheikh Mamadou Fadal it mottalil ko te mooy wooteel ko ñëpp fekk si ko. naka jekk sëñ Touba da daa wax ne xaawaltu sukurallahi fii turaabi. loolu la daa wax, maanaam li mu yéene wala bokk li muy def mooy sant sun borom ci suufam. loolu moo doonoon bëgg-bëggam, moo doonoon yéeneem. loolu wax na ko ci waxin yu bëree bëri. xaawaltu sukurallahi fii turaabi wa xablu anni xadma ixtiraabi. xaawaltu sukurallahi fii turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. xaawaltu sukurallahi fii turaabi min baxdi mahwin. noonu topp na ko ci yu bëree bëri. lépp li muy tegtale rek mooy li mu yéene mooy sant yàlla ci tuubaam. nawaytu sukrahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. waaw loolu la yéene ci waxtu yëpp. habli dawaama sukri bil janaani wal jismi fii tuubaaya lil jinaani. loolu li muy tegtale mooy daa yéene sant yàlla cant goo xam ne cantu xol lay doon, goo xam ne ci xolam la koy tàmbalee, fas ko ci xolam, waaye di ko feeñal ci ay jëfam ci jëmmam, waaye di ko defee ca Touba. loolu moo doonoon yéene, waaye mu amoon ci gàllankoor. moo tax ku ko man la nga war a def mooy dem Touba. loolu mooy la gën. boo amee gàllankoor nag nga doog koo defee fa nga ko war a defee, waaye maytandiku seytaane, fexe ba doo def mukk lu wuuteeg bëgguk sëñ Touba. bari na ñoo xam ne diiru màggal gi waxtu julli yi duñ ko matale. bari na ñoo xam ne diiru màggal gi duñ ci tudd yàlla benn yoon. bari na ñoo xam ne diiru màggal gi maanaam mën nañoo sax nekk ci bërëb yoo xam ne jëw wala leneen ak leneen lañ fay def, waaye war ngaa fexe ba nga fas yéene diiru màggal gi lar ci ay waxi larax doo ko wax, nga xam ne lépp looy wax day doon lu mën a dugg ci cantuk sëñ Tuubaa gi. day doon lu mën a dugg ci biir cantuk sëñ Tuubaa gi. loolu mooy li am solo. lépp loo fiy jëfit day doon lu mën a dugg ci biir cantuk sëñ Tuubaa gi. fexe ba képp koo gisit bu mu amee lu ko naqari ci sa jëmm, bu mu ko amee ci say wax, bu mu ko amee ci sa melo. bu dee ñi dëkk Tuubaa it ñu fexe ba mat sëñ Tuubaa ay dëkkandoo, te xam ne ñii ñëw dañoo war a fekk ci ñoom sëñ Tuubaa ju mat sëkk, ba bu ñuy dellu yóbbaale dolliku diine, dolliku taalibe, dolliku teggin, dolliku jikko yu rafet.
waaye kenn wartañ jóge feneen ñëw rek nga ganale ko ci aw ñam kese déedéet ni nga koy ganalee ci aw ñam noonu nga war a fexe ba ruuxam dolli ko ak leer noonu nga war a fexe ba jikkoom dolli ko ak mbaax kon nanu ci góorgóorluwaat baax te maytandiku bu baax njàmbadi maytandiku bu baax jàmbadi te jublu ci cant gi waaw ndax seytaane lool rek lay bañ bunt bi Sëñ Tuubaa ubbi yàlla nañ ci mën a dugg ñun ñëpp te duggee ca nam ko taamoo may jéglu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah